Notre télévision. Ñi ngi fi nga xamanteni modi yof fi nga xamanteni modi jamalay comme niñ ko baxo defé sayu eutup keuruk dina xewlé bayiwuñu Touba bayiwuñu Tiawane bayiwuñu Ndiassane waye bayiwuñu aussi yof bayiwuñu jamalay dekk Seydina l'Imam Lay ma dayenté ak sama yaaju bax ci yaay boy ma ngi lay ziar nan nga tuddu ak lan mo la indi fi tay ñong la koy dello man ma ngi tuddu soxna Fat Bintou Ndiaye ma ngi joggé Rifisque ñew téwé bëss bi ndax bëss bi dañoo tok ñaari at yo xamanteni yalla dafa dogal né amul ñu tok nak ba yalla dogalat ci kantanam ñun ñu fekke ko ñuy ñaan ñun ñiko fekke ñepp ak ñi ko fekke ñu di leen ñaanal suñu borom xalé leen aljana ñun ñiko fekke ñuy ñaan suñu borom bayyi ñu fi ñu man leen di ñaanal di ñaanal tam khalife bu bes bi di ñaanal tam télé bi nga xamantene mom lañuy waxal ñi ci nek di liggéey yalla suñu borom yokku seen niveau té bayyi télé bi mu dox yalla man na lool yalla nañu dégg defal leen ko ñu ñëwoon nak tay doon jiar ci bëss bi parce que bëss bi bëssu acc la bëssu jaamu yalla la bëssu ñaan la ñu ñëwoon rek doon fédalikol la di ñaan pour suñu borom defal ñu li ñu bëgg ci bëss bi loolu lañ doon fi tour bi naka la man Amila tuddu ani ma sha Allah ya ngi def santé brafet tay lan mo waral sa téway fi sama téway xana ñëw ci bisub Seydina l'Imam bi rek ñuy ñaan di ñaan rek gëna yokku ñaan ndax sa yuñ fi ñëwé suñu ñaané gis rek mu gëna yokku lo tax sax ané bu ñëwé rek di yokku ñaan yi lool rek la may ndana ni mak ñu def sen blanc bu baax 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 ay nga xamne blanc mom comme ni mako waxe sa ci nek bëgg sa xel di ci jamm ko ala pe tay ma ngi lay nuyu bu baax baax kilifa gi nga bal ma parti mu tour bi waaw tour bi pam ma guet fall waaw ala ginnaw bu ñu sante yalla julli sayidina al-imamul mahdi wa alayhi salatu wassalam mom mi nga xamanteni tay mo waral li ndax mo taxaw ne budayahi wajini lele da ngay deg nit ñi nan yeen lay ni yeen yena yena xiyan muhammadu rasul waxal bopam mom mo ne man la mo xama wexon dem sa mak ma ñuwat fi ci sawu jant après nak mu tekki ne bañu ñuma dañu ma xamul ndax damay mbeur gan gundon sentu ci dukkat ma jala sa pot bo lol sa veut dire que dafa nek ben wax jo xamanteni rew yep nga amna ño xamanteni ba legui ni ñi ngi taxaw di xaar l'imamul mahdi ak waccu isa ibn maryama yalla dogal lek fi ci sawu jant bi nga xamanteni senegal moy dernier pays au monde nit ñi xam nañ ko maroc ñom yaakaaron nañ fa la aduna yam mais nekati ñom xam nañ ne sen ginnaw amna lu fi ne tamay senegal lolou tamit bu rafeté tamit ku xol li xamna tamit carrément jangal senegal jamal yalla na fi yag yalla na yag am fi jam parce que ñun ci jam leen xam xamuñu fitna ñi nga xamanteni ñi jema andil fitna yalla na leen suñu borom dak lor leen parce que ñun ci ñom jam la nek xolañu mbax ñi fi ku ci melni khadimur rasulillah c'est ahmed tidiane ñom ñep teud fi kon fi reum jam la senegal ñu na exemple la ñun nak ñi ngi ñaan bes bi yalla nañ ko yag di fété yalla yagal fa suñu khalifa al mukhtar ci dole sayidina ali madu musa zar assalam alaykum wa rahmatullah wa ms production sa carte wa vraiment fait na trop ñi ngi leen ni yalla télévision yo xamanteni ñepp dañ leen di suivre parce que adina lool la nit ki mom ci li nga gëm lool la suñu borom bi la ci jappalé yalla ngeen dama ngeen nek ay télévision ngeen doon journaliste yi gëna ñi ngi leen kay ñaanal ci bes bu tedd bi ta suñu borom inshallah gëm na na dina ko def assalamu alaykum wa rahmatullah jaayef
wala région bu Dakar sen taxaway nim fa rafété ngén di nas digënté yi di ñaw digënté yi de ñu contente bu baaxa baax tay nak buñu leen gisé fi dañ ci am bëkté contentement bu wéré wéré dañ leen laaj tay sen bis bi ak taxaway biñu leen téké fi nga xamanté ni modi yoo ci bisu sayyidina imam laay lan moko waral ak tuuti ngeen léralal ñu rek ngir ñun ndaw ñi kan moy sayyidina imam assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ak la ngi dugg ci domaine ali habissa janaw mané santé yalla fi baada ci mara jaga janaw mané santé yalla julli sen sallallahu alayhi wasallam dañu wuy ci señna l'imam ci wote bi nga xamné wona ko julit ñep julit sénégal ñep ñu bok ci julit ñoo nga xamné dañu war bu ci daf ajuba da'iyallah yalla ni suñu len woyé da ngeen wuy ci waxtu ma ñu lay wo ci lima yuhyikum lo xamni tay dundal seen seen pass pass ak di yeesal seen taxaway ak seen pass pass kon duñu mën def lu wuy ci ko ndax ci nit ñi lañuy liggéey ci talibi lañuy liggéey ci doom adam yi sénégal lañuy liggéey kon képp ku woté war nañ la wuy ci won na la nak yaaru fete fi ci kaw ñu fete li ci askan bi njabot gi ndax gis nek yi ñi nek njabot gi wone leen fi ngeen nek fulal nañu safo nañu ko dana tax ñoom it buñ leen de wax ñu deglu ko ndax kenn ku nek dafa am fu la doy fo xamni ko fa gis da ko am jox cër bi nga xamni mom ko wara jox waye boko bu la fa gisul day defene yow dafa am foy fete ba fete lako gëna tu fekk du nonu man na am jamono xat rek kon bu bay lay wote fi ñu ñew wuy ci ko dafa nekk lu jaatu ci fep fo xamni wote nañ fi ci biir Sénégal ak kilfu gu mëna doon tu fekke diine rek ko taxa jog sax yalla yoonte bi taxa jog ñu wuy ci la kon ci taxaway yoy li ñu wuy ci sidna l'imam représente fi département bu pigil ak département bu Kër Massar di ñaan yalla teet khalifa bin ndaw bes bi nga xamni mom lañu fal mu remplacer sidna abdoulaye tiawlay mi nga xamni moy Sénégal ndax lu tax ni moy Sénégal moy kërou diina go dem fekk fa tourando tudé na la dom fofu dem tudé na la dom képp kuy talib bu mak sax bo xamni fess nga ci kërou diini bay abdoulaye tudé na la dom kon Sénégal bu taxaw la bo xamni man nañu wax ni mom moy Sénégal lepp ndax ñepp la joxone ser kon ku mel nonu ci fi joggé war nañ fi ñew nemeku askanam njabotam joxe suñu ndjal ki nga xamne nak mom lañ fi fekk ci moy Seigne Magnon lay koko tim mom lañ fi fekk ci tafakkal tabarakallah ma sha Allah mu legui nak ñongi jëm ni sa cérémonie ba di sant yalla subhanahu wa ta'ala di ñaan yalla yalla ñu defal na tawfiq tay ci jërëjëf papa jërëjëf contane nañ waye papa da am lu ci dolé moy man dama gis benen ñangat bo xamni ni tabarakallah ma sha Allah lu fe gis mourid bi gis fi layen bi ak khadar bi man dal suma jangate moy papa pour nga gindiñu dal pour sénégal yi xam ak aduna xam ni lu ko waral dal du len ludul pour nga gindi wa deugale wa dafa na ajibo da yalla wuy ci len yalla ci limu len wo kon kep ko yalla ñor war nga ñew ti yakana ni ki yalla ñor nak tidiane ci la bok mourid ci la bok khadir ci la bok bayla ci la bok ndax wo wu ni ci bopam dafa ñoo wo ci yalla bu na won ci bopam kon ñi nga xamne ñoy bayla lay rek ñoy ñew way dafa ajibo da yalla de nga surtout nak bu len de wo lima yuhyikum lo xamne dana dundal sen passeport lo tax ni ñu wuy ci ko jere jere Notre télévision.